Ngeen def loolu waaw ngeen def si ñu ngi liggéey rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek ndax yàlla yàlla dëggal la ndax dëggal say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk nañu am solo waaw xam nga naari gannaaw bi mos a ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bisimilah. bu ngeen paree rek waaw bisimilah mën nañu ngeen def loolu waaw ngeen def si ñu ngi liggéey rafetlu sa taxawaay loolu ci diine rek ndax yàlla yàlla dëggal la ndax dëggal say kem liggéey rafet na ci diine alhamdulilah fekk nañu am solo waaw xam nga naari gannaaw bi mos a ñëw Sénégal li ñu ko jàngal mooy ak yow it bisimilah. bu ngeen paree rek waaw mën nañu